asalaamaaleykum mbokku internetu Yelli TV ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant di la fekk fi ngay toog dinañ la jàbb loxo di leen ziar bu baax a baax di leen wax ne seen mbokk la seen xarit Sister Anna kenn comme ni ngeen ñu xamee rek ci ay astuce ay xeeti baax di leen ko indil ngeen koy cons di ci yëg seen bopp. di leen wax ne nag bala ñuy ñëw ci astuce bi continuer leen ngeen di abonné suñu chaîne YouTube Yelli TV. di leen wax ne aussi ngeen di bës cloche bi comme ça Yelli TV lépp lu mu dugal rek danga koy daal di jot ci sa ay notification tey nag astuce bi ñu leen indil concerné na bépp jigéen boo xamante ne yaa ngi ci kër gi di gérer bépp jigéen boo xamante ne set nga bëgg nga lu baax astuce bi dina la soxal muy góor di jigéen astuce bi nag ci lenn la mooy li nga xamante ne moo ñu sonal ñun ñëpp ci kër yi mooy kafaar mbóot astuce bi ñu leen indil dina leen dimbali éliminer leen mbóot ndax ku ne xam na ne mbóot moom poison la astuce bi ñu leen indil nag lenn la dangay daal di jël li nga xamante ne mooy soble nga dagg ko en rondelle nga daal di koy teg ci papier blanc nga daal di jël bicarbonate aussi wis ko ci fépp foo nga xamante ne xalaat nga ne ay mbóot dinañ fa nekk wala dinañ la sonal moo xam toilette yi moo xam rondal yi moo xam armoire yi fépp foo ko teg dina leen éliminer ci bu gaaw te doo sonn doo pompe sa dënn bi di métti et tout yooyu yëpp du la ci fekk astuce boobu lañ leen indil pour jàppale leen yéen ñi nga xamante ne yéen nekk ci kër yi di dund lu métti loolu te amoo leen pexe ndax tey ji mën nga jël li nga xamante ne moom mooy poson def ko c'est pas sûr te loolu dina leen éliminer ci bu gaaw te doo sonn doo lor sa bopp doo lor sa dëkkandoo di leen wax ne nag ginnaaw ba ngeen ko defee na ngeen fexe moytu mu jege li nga xamante ne mooy yeneen mala yi ci kër gi moo xam xar yi la moo xam bëy yi la moo xam ginaar yi la na ngeen fexe moo xam tamit xale yi la na ngeen fexe ba buñ ko jege ndax c'est du poison la baaxul ci ñoom. alors loolu lañ leen indiloon tey mbokku internautes yi di leen wax ne rek ngeen continuer di abonné tamit bu fekkee vidéo bi neex na la gis nga ci sa bopp bësal pouce bu la du la wàññi dara yokk cere dolli ñeex la rek loolu du ko teree neex loolu lañ leen indiloon di leen jox dig daje ci yeneen vidéo ci seen site Yelli TV jaa ngeen jëf.